loolu mënees na ko gisee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu reñaanee dañ ko faa wan xam nga ñu baree bari dem na àjjana ba gis ko gis ña fa ne dem na sawara ba gis ko gis ña fa ne ba mu demee sawara nag sayyiduna Samuratu ibnu Jundub xadis bu gudd nettali na ko ci boo xam ne daa wax ne yonent bi nee na dañ ko wan foofa nee na ay jëmm yoo xam ni dañ leen tëral ci ay lu mel ne weñ yoo xam ne dañ leen caa takk daaj leen ci ba noppi nag am ay malayka yoo xam ni dañuy jël ay siiso yu mag tàmbalee ci seen gémmiñ gi xar ko di xar di siiso ba ca dox ga tàmbaliwaat geneen wet gi itam nee na ci bakkan bi lañ koy xare di xar ba mu dañ ba ca geneen wet ga te nee na bu ñu xaree ba àggal day daal di melaat na meloon ñu yuuxoo ko coow rek nee na ñooñu ba mu laajee waaw ñii lu tax ñu leen di mbugal mii ñu ne ko ñii de jëmm lañ yoo xam ni dañ daa wax joo xam ni dara amu ci te wax ci daa yëmutoon ci ñoom mooy day tasaaroo ci àdduna sépp maanaam ñu bari gëm ko te ndakate dara amu ci li ñuy wax safaanu dëgg mooy li ñuy wax fen moom lañ daa def loo xam ni fen woo xam ne dara wut yem ci ñoom day tasaaroo ci àdduna sépp kon nag mi ngoog moo tax tey wax joo xam daa yem ci yow maanaam bàkkaar boo xam daa yem ci yow kooku lu moo gën a woyof waaye bàkkaar boo xam dala jéggi fi ne jamono ji xam nga loolu moom doy na waar nit ñoo xam ne moom rawatina ñuy politiciens yi moom politique moom li tax mu doy waar mooy nekk ci ba noppi sa xol jag fi ne lu jafe-jafe la ndax faaw nga sikkal nit faaw nga xas nit faaw nga jëw nit yu deme noonu faaw nga def ko rawatina biir politique dafa am loo xam ne daanaa ko wax fi lu bari bari mooy dañuy wax ñi gëm nazariyatul muamara mooy complot mooy lépp ay complot la xanaa ñaaw njortu fi ne rek donc ci ngay dëkk am ñoo xam ne sax tey ci réew mi dañuy gis ñoo xam ne moom seen yitte jëpp moom maanaam ay waxkat lañ yoo xam ne xamu nu ñu leen tuddee xanaa bi seet dañ def aw waxtaan bu direct te la ñuy wax lépp la ci ëpp du wér am ñoo xam ne sax tey fi ne da jamono ji dañuy gis dañ leen di fay ngir ñu yàqal la nit loolu am na xam nga ma gis koo xam ni maanaam ab journaliste la sax moo ma leeral yu deme noonu moo nee na maanaam am na ñoo xam tey dañ leen di fay ngir ñu yàqal la nit benn mën nga leen jox xibaar mën nga leen bañ jox sax ay xibaar ñoom ñu fex ba yàq ko rek waxal ko ay wax yoo xam ni faw am ñu ko gëm xam nga loolu nag maanaam bakkaar la yoo xam ne dara jéggi bakkaar yooyu nag moo gën a diis moom fi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne anna yawman min waalin aw imaamin aadilin afdalu min ibadati 60 sanatan maanaam benn buur boo xam ne dafa maandu te la muy àtte tegu ci dëgg nee na kooku benn bisam mi ngi tolloog jaamu yàlla ak juróom benn fukki at nit ki bu faatoo geneen dund dafa tàmbaliwaat te foofee nu jëm loo fa jiitalul doo ko fa fekk te lu baax rek moo fa am solo te suñ borom du nax kenn te suñ Tuubaa daa wax ne fa kullu ma ajraahu shaxsun min amal fa sa yara jazaahu yawmal wajal lépp lu waay jëf rek di nga ko gis mu néew mu bari mu tuuti ak mu bari faw lu waay jëf rek moom ngay dajal te doomu aadama ni suñ Tuubaa daa wax lu baree bari daa wax ne adduna dafa gàtt te neen li muy gàtt dundu doomu aadamaa ko gën a gàtt nee na dundu doomu aadama itam li muy gàtt fi muy mane fi muy tële moo ko gën a gàtt te sunu borom dañu fi indi ngir nu jaamu ko te boo seetloo yow li ngay jox yàlla ci say waxtu ak sa jamono lu néew a néew la ndax li ngay nelaw rek ci 24 heures yi dana mat juróom-ñetti waxtu daanaka loolu boo ca booleeg la ngay def ci liggéeyukaay ba nga xam ne moom da nga fa def juróom-ñetti waxtu bokkut ak tey ci misaal maanaam diir bi ngay toog di lekk rek ak wàccaayu lekk ak naan ak yooyu noonu dana jël ci yow ñaari waxtu fi mu ne tey bu fekkee da nga am juróom benn fukki at
tey nelaw bis bu ne juróom-ñetti waxtu xamal ne yow ñaar fukki at yi da nga ko nelaw moom ñaar fukki at yi moom nga def ci liggéeyukaay ba te bu fekkee bis bu set di nga toog maanaam xewlu dana la jëlal waxtu wala ñaari waxtu xamal ne am na ñaari at yeneen yu dem téléphone yi booytu dana la jëlal moom it ñaari waxtu loolu ñeneen ñaari at dem na mi nga bokkut ak booy dem gi ngay dem ca marché ba lijjanti yi ngay lijjanteeg dajege gaay yi nga xam ne boo gisee li ngay jaamu yàlla ci bis bi lu néew a néew lay doon bu dee mat na waxtu am nga menn at maanaam saa yoo amee juróom benn fukki at benn at nga jox yàlla ci dund gépp bu fekkee ne mat na ñaari waxtu ci bis bi li ngay jox yàlla xamal ne maanaam juróom benn fukki at yi ñaari at nga jox yàlla moo tax farlu mat ko lool ba tax na jataay yii nag day jataay yàlla gërëm ndax dañ fiy tudd yàlla te sunu borom tabaaraka wa taala waxoon na ne sama jaam bi li féeg mi ngi may tudd maa ngi ànd ak moom ana maahu ida dakarani nee na boo ma tuddee ci biir mbooloo nee na ma ànd ak mbooloo mu gën ñi nga àndal di la fàttaliku fi mu ne xasida yi ñu fi jàng nga xam ne da cëpp salaatu al nabi la nga xam ne fi ne genn salaatu al nabi goo def suñu borom ci moom day julli ci yow fukki yoon loolu buñ boolee fi ne lu mel ne kuréel bii ñu jàng fi genn xasida ci misaal xasida googu bu fekkoon fukki salaatu ñoo ci ne xamal ne maanaam genn gu ci ne bu fekkee suñu borom julli na ci mbooloo mi fukki yoon te xasida gi bu fekkee ne jàng nañ ko mbooloo mi ñaar fukki nit bu fekkee ñoo ne ci kuréel bi kon ñaar fukki yoon lañ ko jàng xasida gi léegi nag nga xam ne loolu kon li fiy wàcc ci ak leer